ربيتني الدرس الخامس عشر أنا من أعرف دنا خم المناخ أرميناد yi xoole fu weer yi tollu ak fu bis yi tollu ayyaamul usbuh yi mu njëkk wax fani semaine bi ndax nun fi yawmil xamiis nekk nañ ci bisu alxames xadun ëllëg yawmul jumuhati mooy bisu ajuma xal am si ndax démb kaana nekkoon na al arbaha di àllarba kaana nekkoon na ak tulaasaawu talaata awala di aj jëkk min am si ci démb baax da xadin gannaaw ëllëg yi ci dana dikk ak sabtu gaaw daa bëgg a xamle fani semaine bi nu mu tudd wane na bis bi nekk tey mooy alxames bis bi ci topp mooy ajuma bis bi jiit tey nag moo doon àllarba kon nañ wax démb bëkk démb moo doon talaata nee na nag bu gannaaw suba la gaawu ñëw ndegam dañu tey la alxames suba la ajuma kon gannaaw ajuma gaawoo ci topp awalu ayyaamil usbuhi aji yëkki fani semaine bi al ahadu mooy dibeer wa thaniha aj ñaaril seen al isnaan mooy altene kon fan yëpp ñëw nañ bis bi jëkk ci fani semaine bi moo tudd al ahad yawmul ahad ci topp mooy yawmul isnayni mooy bisub altene ak yee mu waxal nag xale ay ndaka ndax nekk na fi yow manaaxun calendrier la fu dana composé woo al manaaxu calendrier min salaasini atin ci ñetti téeméer wa xamsin ak juróom wa sittin ak juróom benn fukk wara xatan ci ay kayit yukkata bu def na bind xalaa kullin ci benn bu ne min xaa ci ñoom ak taarixu dat ba wasmul yow mi ak turu bis ba wa shahri ak turu weer wa asanatu at mi isna xasara fukk la ñaar shahran ci weer ndax nu nun fii shahri kaanu nag taani noo ngi nekk ci weeru janvier dañuy jëfandikoo ñoom lu bari ashuhuru asarayaniya di wax shubaat azar nisan ayar hasiran tamus ab aylul tishrinul awal tishrinul thani kanunul awal mooy bin toll fi toll muy décembre daa wax ne calendrier bi dañ ko def bis bu ne nga xolli benn kayit nga xam ne kon war naa nekk 365 ndax loolu mooy fat bis bu ne nga dindi aw kayit boo gis rek da nga ca fekk date ba ak turu bis ba nga toll ak turu weer wa mel ne ñu bind subaat boole ca lu wane benn bind ci suuf al ahad mu daal di wane ne kon yaa ngi woon ci février ci bis ba ci njëkk te muy tawloo bi si dibeer at mi fukki weer ak yaar la neen nun nag moo ngi nekk ci weeru kaanu athani te mooy janvier koy wax yunaayir ndax nun fi naxaari moo ngi nekk ci bëccëg tushriqu dana fenk ashamsu jant bi togli dana leeral al arda suuf si hinda zuhri fa midi tantasifu dana diggu moom jant bi asamaan indal masaayi fa ngoon nga taxta fi dana làqu asam si jant bi wara al ufuq ci gannaaw gox ba yëati dana ñëw allay lu guddi gi mais bu dee bëccëg bi mi ngi tàmbalee ci bi jant bi fenkee bu dee ci ñoom ko defee nag nga gis muy leer bëccëg bi xaajee nga gis jant bi nekk digg asamaan bu ngoonee nga gis mu wàcc tàmbalee làqu ndànk-ndànk bu wéyee nag guddi gi daal di ñëw bal wakfini xataan waltam shayni wa kam minni bima zana rabbi sajil waltukam mimma nawaytu lada tuballati bikatu